naan dem na fa. ñu koy véhiculer. gis nañ beaucoup de sites ñu bind ko. mais moi Seneweb on a vu Bour News également bind ko. non moi je trouve ça normal. xam nga lu tax. dama leen yàgg a wax ni wax boobu dee leen ko dégg. nee naa la kon boobu rek laa d'accord ak Ousmane. mooy gars yi dañ naan ma yow da ngay ma ne Ousmane mosuma ko critiquer. actes yi ñuy poser laay critiquer parce que ça personne ne m'intéresse pas. jëmmam awma ci parce que du ñu xarit. c'est ça. ñu bari dañuy wax kii dafa bañ non amuñu lu ñu koy bañee. parce que koo seedeel julliteem ba mu dem kër Adji Sarr man ci laa reculer ba mu génnee nañu wax ma ñaari wax man jour boobu laa jël sama maanu def sama mesure barrière takk sama masque def distanciation sociale moom moo deful distanciation sociale ragale ma xel ba jiiñ ma atteinte à la sûreté de l'État mais dafa am lu nekk ci moom man lu ma nduru benn côté moo dafa sincère ak ennemis yi sincère ak xaritam yi. chaque jour ma wax ko. bari ki démb am na ko ma ciy waxanteel ma ne ko lii du ngeen koy dégg tout le temps. kilifa diine boo xam ni démb mosul collaborer ak yow bu ko xalaat ci bii. gis naa ñuy neexalaateeg di rogo jeeroog naan moo baax moo yiw moo sell di tuddee doom Ousmane dafa sincère bi mu génnee di ziar sëñ Habib Dabakh la njëkk a seeti jaar fa dem ci sëñ Cheikh Saliou ba dal doog a dem seeti ñi muy seeti occasionnellement Azoura mooy xaritam. Azoura mooy collaborateur am direct Azoura la bëgg Ousmane Sonko Waly Diouf Bodian doublon Waly Diouf Bodian la quand Waly parle c'est Ousmane. mais Ousmane fa mu incarné. waaw léegi non déedéet bu doon incarné dama la wax ne la xam nga lu tax mooy ni mu def nii xam nga lu tax nga bëgg ñu jàngat xam nga luñ ci war a jàng xam nga luñ ci war a jàng non xam nga lu tax non dama wax yow am nga non déggul ma ñu woon ne offense au premier dama wax man donc mënoo Ousmane très bien peut-être moom ci analyse am logique bi mu nekk dama yow nga ñëw ci sa logique bi nga nekk bi mu faloo Ousmane Sonko ba mu faloo ay ñan la fal ay DG Port ay Waly ay kilifa yana xam nga lu tax mooy dafa fidèle ñi mu àndaloon tey ñi ñu jàpp nii opposition bi Macky Sall mii ñuy saaga naan ko chef de gang alliés yi waa PS ak yenn gars yi ak ñoom AFP ña ngay dialogué ji te pendant ce temps ñu ngi sacrifier Macky Sall te pourtant Macky leen joxoon décret yëpp waa APR ñoo bootoon presque front boobu yëpp xaaj ba ña ngay dialogué ji alliés yi àndoon ak Macky 12 ans tey wàcc nañu Macky Sall kenn ñemewul taxaw féedéel seen xarit Ousmane Sonko bu ñu jàppee Azoura biir Petit Palais Azoura di ànd ak moom nekk ci otoom nekk ci leneen Ousmane Sonko dafa am lu mu wax te da koo gëm mooy projet bi sama njaboot toog naa fi ne leen ku napp ci njaboot la mosuma ko fee wax. si ne leen Ousmane da ne sama njaboot ñu ngi leen di laal boobu ba léegi l'affaire Barthélémy Dias. biñ ko attaqué lu mu wax da ne boobu ba léegi ñu ngi laal sama njaboot ci la waxee ministre de la justice doo autorité judiciaire. autorité politique nga. nee na ba ma waxee après gisaat naa ñu teg ci liñ ci teg. lan la wax du ma nangu benn fonctionnaire yàq suñu révolution waaw mais Ousmane Sonko kan mooy député am ban jeune bu taxaw ne Barthélémy nañ taal nangam taal dem leen taal ko kooku mooy député bi dëkk Pikine tey moo nekk assemblée moo doon conseiller primature Ousmane Sonko bi muy ñëw au pouvoir ñii la àndal ñoom Azoura ñoo ko fal yéen gis ngeen 4000 cadres cancre lan ngeen gis ay cancre waa léegi ñii falu nii tey gis nga man dafa am benn affaire boo xam ne dama cee kontaan de. nga daane foofu ñu solidarité bi ma gis ñoom Lamine ñooñu ñëpp taxaw ànd ci ak Azoura parce que ñooñu ñooy Pastef mais Pastef njabootam loolu la di Ousmane Sonko da ngeen koo gis ak sommité ak ndaanaan ñii la xam ñii la am mais digganteem ak Azoura Sénégal yëpp seede nañ ko su fa demee dafa am lu muy jàngal yeneen politiciens yi fii opposition bi Abdou Nguer ñaata kilifa ñoo ko doon woo. jaajëf di ko invité añ ak reer ñaata kilifa ay ancien ministre ancien premier da nga fa gis kenn est-ce que am na ku taxaw wane ni Abdou Nguer a ngi fi te bi muy nekk fii ñoom ñëpp a ngi koy tàcc Macky Sall tey ñaata nit nga gis ñu taxaw ñeme wane seen fidélité ba ñi mu joxoon décret ña ngi ko fi wàcc naan ñu ngi dialogué ji ak koo xam ne ni tey mu ngi jublu Macky Sall jublu ci njabootam tey Ousmane Sonko bu defee acte bii dama leen wax ni dafa sincère dinañ ci ñëwaat dafa sincère ci xaritam en attendant avec la s'il vous plaît avec la